su ko yàlla dogalee suñ ko mayee ak déglu su ko faram-fàccee lépp dana leer kon daanaka duñ ci sori waaye fi muy jëm daal mooy jamono ji fi mu toll nii te xam nañ ne ñenn ñu ne war a baax waaye ñi nga xamante ni bii dañoo doon ak mbaax wala dëkk yi nga xam ne dañ ko bañ xamee seen cosaan bu nëgg ni ak seen histoire mooy liñ ci xamoon mooy ña ko sañcoon jaamu yàlla ak wéetal ko ak liggéey ak jàngale alxuraan rek moo doon seen moom loolu la maa ngi sàcc woon dëkk bi ba nëgg ni loolee di dox bay yegg ci loxo suñuy loxo kon nag nu ñu koy war a sàmmee loolee ak nañ la ñuy mën a adduna yi ñu ngi ciy dund te doogun fi nan la ñuy mën a def ba sàmm li dox suñu diggante suñu borom ak ndoonu li nga xamante ni bii dikk na ci suñuy loxo ak itam maanaam léegi nu ñuy mën a fexe bu mucc ci nag ci lori adduna kon lii daal mooy solo tomb bi ci tënk su sëñ bi ñëwee dana ko faram-fàcce ci kon sëñ bi ñu jëbal la kàddu gi ngir maanaam léegi mu tàmbali waxtaan wi ndax guddi na lool kon bisimilah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala khayri khadimihi dhil habli al matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmiddin. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi nu santee suñu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu tàdd bii ñi fàttaliku waaju baax ju sàll ju fi sañcoon ngir jaamu yàlla ak dundal xam-xam muy ko sañc dëkk bi di sëriñ Malamine Sarr di maami waa dëkk bii muy dëkk boo xam ne ko jëkk dëkku xam-xam la woon dëkkub ngor la woon dëkkub dund diine la woon dëkkub liggéey ak jaamu yàlla la woon kon ñu ngi ndokkeel mboolem ñi ci bokk ñëpp ñi ci ay bokk wala ñu ci ay taalibe ñëpp ñu seeral ndokkeel waaye nu waa daayira bu baax a baax jaar ko Sëriñ Mor Sarr mi nga xam ne li ci bari mooy dox suñu diggante ak ñoom di sant yàlla yëpp bi mu mayee nu bokk ko teewewaat ñu ko daan teewe ci at yi weesu noo ko ci sant waaye di ko ñaan yàgga teewe gu ànd ak mucc ak tawfiq barke Seexul Xadim ni mu ko junjee nag tomb bi mooy at-tahaddiyaatul mu'aasira wa kayfiyatu xalliha wa mu'aalajatiha yàqu-yàqu jamono waxin la jamono du yàqu waaye dinaa ji yàqu-yàqu yi xew ci jamono kon yàqu-yàqu yi jikko la fi jamono toll ci yàqute jikko ci jamono ji nu toll ak nag nan lañ ko mën a saafara bu ñuy topp xibaari nit ñi di setantal seeni doxin ak seeni situation xam ci li ñuy jeexal seeni waxtu ak ci li ñuy jeexal seeni dund ngay xam li ëpp ci bindeef yi sànk nañ seeni waxtu bañ xañ leen xéewalug jariñoo ak dund xañ leen xéewalug jariñoo waxtu moo tax ñu deen gis ñu dépenser seeni waxtu di nend seeni dund ci loo xam ne duñ jure njariñ tey du jur itam njariñal ëllëg te damay yéemu ci bu ma gisee nit muy bég ci bis yomb ci misaal
kuy feete anniversaire am di ca def ay teraanga di ca bég di ca kontaan ngir ne bis moo juddoon moo delsi loolu kiitaange la waroon doon ndax jàppal ne am at jàll na ci li nga waroon a dund su fekkoon fukki atal dese nga amum at di ko feete jàpp na juróom-ñetti atal dese kon at mag wéy kon dalaa war a tiital waaye wata nekk mbégte ci yow nga xam ne bépp bis dañu fàtte ne bis bu nekk ak waxtu bu nekk ak minute bu nekk ak laxasa bu nekk rek bu wéy bu nekk wàññi ko ci sa dund di la gën a jegeel bàmmeel ak àllaaxira di la gën a soril àdduna ngir wane ne àdduna dafa gàtt lool dara xaju fi lu dul jëfi yiw baru la bu ñuy jaar liggéeyal fi yàlla ñibbi ca kër ga nag lañu fay dunde fii ci tool yi lañ koy liggéey àdduna mooy tool yi àllaaxira mooy kër ga lay tax nag kër ga boo dee man faa toog ci tool yi nga koy fàggoo waaye toll ci jamono ju yàqu toll ci ay crise des valeurs li taxoon yàlla bindu nu indi nu fii jéemu nu koo xam waxuma laag di ko bàyyi xel kon dana aaje nu jàngat ëslëf li taxoon yàlla bindu nu indi nu ci kaw suuf ndax suñu ko xamee ak suñ ko umpale yépp ëllëg dana nu ko laaj suñ delloo fa moom li tax yàlla indi nu fi nag weesuwul nattu nu lu tax mu ni nattu dafa masuuli wala responsabilité boo xam ne nun noo ko gàddu suñ bopp noo ko jëlal suñ bopp suñ tabaree bopp gàll ko suñ bopp inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula suñ borom dafa wax ne bi ma gaaralee sama amaanatullahi mooy ni mu jëfante doomu aadama dama jox kom xel togg ko jëf digal ko tere ko dexal ko tëkk ko su ndoomeen amaana boobu bi ma ko jëlee asamaan yi laa ko njëkk gaaral asamaan yi gànt ne ma attanuñ ko ma gaaral ko suuf yi gànt ne ma attanuñ ko ma gaaral ko doj yi gànt ne ma attanuñ ko ma gaaral ko doomu aadama mu ne ma indi attan naa ko mu ne kon doomu aadama ko tooñ boppam waaye ku réere borom la innahu kaana zaluuman jahuula ko tooñ boppam waaye ku réere borom la ndax lañ ñëpp gàntu moom moo ko nangu kon day kon responsabilité boo xam ne yaa ko gàll sa bopp kon danaa yokk engagement boo jël la rek kon su doon faaw mu natt la nag seet ba xam la nga wax dëgg la ci wala déet kon dañuy indi àdduna gi mu nekk stage maanaam xool ba xam li ñu engagé dëgg la ci ñun wala du dëgg ci ñun bu ko defee nag moo tax mu wax ne alladi xalaxal mawta wal xayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala yéen doomu aadama yàllaay seen borom bi ngeen amagul seenu ñàkk am moom la soob bi ngeen di amit seenu am moom la soob te moo leen amal te ëllëg da leen fiy jëliwaat amal gi jëli gi rek jullu ci lenn lu weesu nattu leen ba xam kañ ci yéen moo ci gën a rafet jëf ngir mu fi del kàddu ga moo xam démb ci ësal mi it nangu ni ñëpp gànt liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ngir nattu leen baat nattu la tudd waxaa feneen ne inna ja'alna ma'a al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna la jaa'iluna ma 'alayha sa'idan juruza man yàlla maa bind suuf def fi li fi nekk lépp lu koy taaral ci ndox meeg gàncax geeg li koy taaral lépp bind nit indi leen fi ngeen nattu leen ba xam kan ci ñëw moo ci gën a rafet jëf ba tey ngir mu firndeel kàddu ngoon démb ci ësal mu ne nag ngeen wóor ne yéen ñëpp laa fi jële ba ngeen jeex
ma jëli fi suuf si lu fi nekk bu mel ne dara mus fi nekk ëllëg na ma teewal leen seet ba xam lan ngeen nekkee woon adduna. kon doomu aadama yàlla bindu ko ngir wàcc ko wala ngir boyal ko wala ko soob def waaye dafa am masuuliya responsabilité bu rëy bu mu ko gàll amit rôle bu mu war a jouer pas-pasu lislaam loolu lay def ci nit. ñu dégg ci loolu nekkoon nit bindeesu ko ngir bàyyi ko ci coobareem. axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. su ndoon neen moo tax nit daa jot ne day wax ne gën naa rek ma ba ko noona te du ma ko natt njëkk du ma ko fitnaal ne ñeneen fi jiitoon day dama leen fitnaaloon nattu leen ba ña ca dëggal seenu dëggal fés ña ca dëggal seen ñàkk dëggal fés bu leer nañ. bindee su ko moom doomu aadama tey ngir fo afa xasitumu annama xalaqnaakum abathaa wa annakum ilaynaa laa turja'uun fa ta'aala llaahu malikul haqq laa ilaaha illaa hu rabbul arshil kariim. suñu doom nee na ndax da ngeen jot ne dama leen di bind ngeen fo wala da ngeen jot ne du ngeen jël si fii ma seet la ngeen doon jëf. mu ne yàlla kay jomb na moos def leen luy ndir fo te xam nga bind nit indi ko ci kaw suuf jox ko xel jox ko kàttan te doyu woo ko dara day niru fo te su neen du ma fo fa am na lu mu doy wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiin maa xalaqnaahuma illaa bil haqq walaakinna aktharahum laa ya'lamuun inna yawmal fasli miiqaatuhum ajma'iin yawma laa yughni mawlan an mawlan shay'an wa laa hum yunsaruun illaa man rahimallah. suñu borom nee na asamaan su ak li seen diggante bi nu ma ci dara ngir fo lu ci nekk ci dëgg gu wér laa ko bind waaye lépp ci nit ñi na xamuñu ko. mun waaye na ngeen bàyyi xel na maa ngi yéen am nañ rendiw boo xam ne du faussé mukk. rendiw su agsee kenn ku ne ci yéen maa ngi moom danañu wéet maa ngi moom képp kenn dul ñetteel mel ni yow doo nga laa bindoon wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. li nit ñi bari par benn leen yàlla di recevoir kum recevoir ku nekk tàmbalee fa nga juddoo ba fi nga faatoo at mu nekk weer wu nekk bis bu nekk waxtu wu nekk saa su nekk loo ca jëf ak loo ca wax ak loo ca fas lépp mu fay la ko su rafetee ak su ñaawee. su rafetee di payu gu rafet su ñaawee di payu gu dëppug jëf ji. del wax ne ay yaxsabu l-insaanu an yutraka sudaa moo tax nit daa def nañ ko boyal nit jur fu ko neex jëm. kon yooyu aaya ak yu mel ni ñoom ci la ñuy xam ne nit yàlla da ko bind ngir mbir mu am solo mu ngi koy doyee tamay na ko jaamu te wéetal ko doon ab xalifaam ci kaw suuf nekk fi defar ak tabax ak jagal te bañ a yàq bañ a moy bañ a jalgati. loolu moo tax yàlla bindu moo tax mu indi ci kaw suuf dund ko gën a nekk dund ko am solo lool dund doomu aadama ci kaw suuf dund ko am solo la ndax dundiinu addunaam ci kenn nim rafetal mbaa kenn nim ñaawale mooy firndeel dunduk ëllëgam ci texe wala texe di daanaka ko ne mën ngaa xam kuy texe nga wala kuy texe di nga mën ngaa ci la ngay jëf rek ak fa nga toll da nga xam kuy texe nga wala kuy texe di nga. dund googu nag am na ko yàlla séddale ko ñetti xaaj bu njëkk bi ñu di ko tuddee ak ngone xaaj bi ci topp ñu di ko tuddee ak ndaw xaaj bi ci topp ñu di ko tuddee ak mag. ak ngone di xaaj bu njëkk bi doo ci mënal sa bopp dara loo man dañ la koy mënal. ak mag di xaaj bu mujj bi
doo ci man dara loo ci man dañ la koy mënal kon xaaj bi ci diggante bi muy li ñu tudde ak ndaw loolu am solo ci dundu nit mooy fi ngay mane amee kàttan amul xel man sa bopp lépp loolu daan ko muy moo am solo ci dundu nit kon day man su gàtt su ñaari tëli séq ngi tëlig ngone ak tëlig mag te ndiggante su gàtt sos li muy gàtt gàtt day jax soo gàllankoori adduna ak yittee adduna ak i wéradi ak i jotadi ak yu bari te liy jagal sa ëllëg ci diggante boobu nga koy liggéey liy jagal sa tey ci diggante boobu nga koy liggéey diggante soo xat soosu ci ngay jëf lu jagal sa tey ci ngay jëf lu jagal sa ëllëg te Sëriñ Tuubaa newoon na nit kan ñaar dañ ko seq ñu farlu kon bu mu sàggan ci seen diggante boole na ko seytaane sa farlu lool ci yàqal ko inna seytaan lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwa suñu boom neen seytaane seenu noonu la na ngeen ko jàppeeb noonu defe naa ak noonam ak nun defe naa umbatul kenn ndax fam noonu ak nun yàgg na keroog suñu boom ni usjudu li aadama fasajadu illa iblisa aba wastakbara minal kaafiriin nga xam dafa lànk ba ñu sujjóot ba tax suñu boom alak ko toroxal ko demel kon alkande ja doomu aadama ko ko tey ndax doomu aadama la doon sujjóotlu ca la bañal doomu aadama fas yéen nag alkande ji ko dal mu fexe ba doomu aadama fekk ko ci alkande joojee moo tax saa bu xëyee ci lay xëy saa bu gontu ci lay gont ba loolaa tax suñu boom jëlinu àjjana la ñu dëkkalul moo nu fa yàqal ba suñu boom wàcce nu fii ci àdduna mu doon ab kaso ci noonu ab kaso nag damay fal di wax ba ëpp dëkkukaay bar la bu ñu jaar rek fayu fa tooñ bu pen ba matee su fekkente ne tuub nga dellu gannaaw réccu su pen ba jeexee suñ la génnee kër gën la jëli woon lañ lay delloowaat waaye kuñ tëj ci kaso nag mu defa def lu yées la taxu ñu indi ko fa su yàggee dañu seet beneen kaso bu gën a metti tuxal ko fa ka ñëw bërëbës mu dellu gannaaw réccu soo penam jeexee kër gañ ko jële lañ koy delloo waaye su fa nekkee nag lu jéggi dayu ci ñaawal su yàggee 100 lañ koy bu 100 moo gën a metti rëbës suñ ba mbiram noonu la demee àdduna kaso la buñ lu indi ngir tooñ gu ñu tooñoon suñ réccu tuub dellu ci yàlla rafetal ëllëg boo fi jógee àjjana jën la jëli woon lañ lay delloo fekkee danga fay nekk nag yàq ak jalgati ak moy am na benn kaso yàlla am na benn kaso bu gën a metti muy sawara su la fi jëlee fa la yóbbu mu leesi bi la temps mu ne kon boo nañ la seytaane so farlu ci yàq say jëf ka ko ñaareel may malaaka yu farlu ci bind say jëf wa inna aleykum la xaafidina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun ku nekk bool nañ la ñaari malaaka mu tudd raqib ci sa mbagum ndeyjoor ak malaaka mu tudd atiid ci sa mbagum càmmoñ malaaka yooye amuñ benn liggéey bu du sirwaye la yow te duñ gëmmentu duñ nelaw duñ geesu duñ xef duñ fàtte lépp loo jëf dañ ko bind lépp loo wax dañ ko bind lépp loo fas dañ ko bind kon say pas-pas ak say jëfu say wax moom la ñu bind ëllëg mooy téere yi ñuy séddale kon ñu ne la jàpp sa téere ngi jàngal loo ci fekk yaa ko jëfoon suñu duwaat ne gannaaw ne ñaar ñu farlu ñooñu ñoo li seq kon bul sàggan yow ci seen diggante suñu borom nag bi ñu bëggee dimbale daf noo jox ay moyens juróomi moyens yoo xam ne ci nga mën a sukkandiku ngir tabax sa àdduna tabax sa àllaaxira juróom yooyu mooy ak ndaw ñaareel mooy ak wér ñetteel mooy man-man muy koom mu néew mu bari ñetteel mooy ak jot juróomeel mooy jëmmi dund ci boppam yooyu juróom nag bu ci nekk daa am lu ko yàq moom la yun saasam di wax ne irtanim xamsan xabla xams
shababaka qabla haramik wa sihhataka qabla suqmik wa ghinaaka qabla faqrik wa faraaxaka qabla suxlik wa xayaataka qabla mawtik. na nga farlu ci juróom balaa juróomi ñëw, ndax juróom yi ñëw bu ñëwee yàqu ko. ba ci njëkk mooy sag ndaw, farlu ci lool balaa ak mag a dikk, ndax ndaw woo gis ak mag a ca topp ndegam gudd na ko fan. kon bi nga toll ci ndaw gi man lépp am kàttan am xel, farlu ca ndaw ga ci jëf luy jagal sa tey sa ëllëg balaa ak mag agsi. ba ko ñaari mooy wér boo gis wér dee cee topp. kon bi nga toll ci wér farlu ci wér ga jëf ca lu jagal sa tey sa ëllëg balaa wér di agsi, ndax bu wér di agsi rek gàllankoor. ba ci topp mooy sam koom, walla yàlla jox ci alal mu néew mu bari, fexe caa jëf lu jagal sa tey sa ëllëg. te alal nag lu mu bari danga ko ñàkk. benn alal ji jeex dootoo am dara, mbaa yow nga dem ba fi alal ji. bala caa leen am nag fexe caa liggéeyal yàlla lu jagal sa tey ak sa ëllëg. ba ci topp mooy sag jot goo gis jota day ci topp. kon farlu ci jot gi jëf ci lu la amal njariñ balaa jota di agsi. ci sa ñett yu njëkk yëpp ndaw la ak ndaw lay àndal. ndaw mooy wér, ndaw mooy am kàttan bay mën a fàggu ngir am alal, ndaw it mooy am jot. moo tax ak ndaw am solo. boo ko jëloon mooy seg dund goo gis faatoo cee topp. kon bi ngay dund farlul balaa faatoo si nga jëf lu wér lu jagal sa tey sa ëllëg. moom lu Sëñ Tuubaa waayal te tasawudu sixaar waxtani moo xamsan xubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi awwaluha shabaabu xabla alharami wa mithluhu sixatu xabla saxami thalithuha alghinaau xabla alfaqri thumma alfaraaxu xabla suxni yaswi xaamisuha alxayaatu xabla almawti fasaari'u lil xayri xabla alfawti. waaye juróomi mooy yooyu la yàlla jox na juróomi mooy yooyu yépp yàlla naa la taxawal ëllëg laaj la ko mooy ba nekk lan nga ko ci liggéeyal moom. yéen saa su newoon na lan tasuula xadama am yoonu xiyam am falaat bis penc balaa kenn seqi benn jéego def na laaj ñetti laaj. an umrihi fiima afnaa, sa dund di la yàlla jox ci àdduna, sa dund googu ànd ci lan nga ko ràppal, ci lan nga ko jeexal. wa an shababihi fiima ablaa, ndaw gi la yàlla joxoon jox la kàttan jox lam xel amal sa bopp lépp, ndaw googu ànd ci lan nga ko ràppal. boo ko ñetteel mooy sa alal min ayna iktasaboo fiima anfaq, sa alal fan nga ko fàggoo, fan nga ko jële. dërëm boo ma sam ci àdduna dañ lijjanti fu mu jógee, foo ko jële ba mu leer, bu leer ñu lijjanti nag foo ko dugal mooy ba mu leer. moo tax kon loolu lu ma ta bàyyi xel la. mu mel nag doomu aadama dafa fàtte yooyu yëpp. doomu aadama fàtte mbiram la yàlla ko binde. bind gi ko binde fàtte na moo tax yàlla sàgganut ci di ko fàttali waxtu nekk, moo tax ku tàmbali yebal ay yonent xam bi Seydina Adama alayhi salaam. soo yonent dikkee fàttali wax la yàlla bëgg lam bañ, ñee koy gëm ko ña weddi weddi, waaye ña ko gëm su yonent ba ne dis tuuti rek ñu delluwaat ci seen ñu fàttewaat delluwaat ci seen càggante. yàlla yebal ci benn yonent, noonu la koy topp ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di 313 ci ay yonent. bu yonent yi jeexit mu yebal ay mujaddiduun yoo xam ne dañuy ñëw di yeesal la fi yonent saas lam indi woon. la shaari bi ne woon wa ma summiya al insaanu illa li nasyihi wala al qalbu illa annahu yataqallabu. nit li tax mu tudd insaan mooy ak mën a fàtteem. baatum insaan ñu ngi ci baatum nisyaan yi fàtte. mu ne ko doomu aadama da taxul di dégg insaan mooy mën a fàtte bu mën a fàtte. mel ne kon doomu aadama kon fàtte googu dal na leen
tubaab yu bon yi imposé nu seen valeur yuy kéefër gëm loo ndaw ne ko yow dangaa war a dox sa ndaw, dangaa war a fo, dangaa war a caaxaan, indil nu football, indil nu làmb, indil nu musique, indil nu fecce koy lii ci nga war a dund. loolu la lay gëmloo nga di ca dox sa ndaw ne ca yooya ba xëy màggat. soo demee ba màggat bëgg a dellu ci yàlla nag yàlla nëbbuut, ndax lam soxloon joxewu ko, yàlla bëggul aw desit. sama man lépp nga jox ko àdduna ba mu jeex nga jël sama bu ko jox yàlla ah rafetee su ci jot donte yàlla nag buur bu baax la. te nit ni ak dundam xate ulamaa nafs dañuy wax ne nit su dundee juróom benn fukki at, bàyyi xel baax li may wax, soo dundee juróom benn fukki at te juróom benn fukki at yooyu bis bu set nelaw nga ca juróom ñaari waxtu, jàppal nelaw nga ñaar fukki at. juróom benn fukki at yoo xam ne bis bu set nelaw nga ca juróom ñaari waxtu, jàppal ni ñaar fukki at nelaw nga ko, yoo xam guddi yee ba ci yëpp nelaw la buñ ko ci génnee loolu lay toll. mu des ñeent fukki at ñu génn lang ca fo teg ne, lang ca caaxaan teg ne, lang ca mooy yàlla teg ne, lang ca neena di foo ca dara teg ne, la ca des lu néew lay doon. la nga jàmm yàlla itam buñ xoolee lang ca sellal lu néew lay doon, lang ca sellal xamoo boppam yàlla nangu na nagu ko. moo tax nit ak dundam lépp dansé la. ba tey ñu gëm loolu ne la sëg wér danga cee war a danga cee war a jariñoo ci entraînement. dëgg la entraînement baax na sax lislaam digle na ko, bëgg na ko. danga cee war a cëppi danga cee war a lekk bu baax, danga cee war a naan bu baax, danga cee war a bombari nga ne ca yooya ba fàttee jàmm yàlla. waroon caa sàkku xam-xam, waaye ñoom buñ ne xam-xam bi duñ ca xam-xamul islaam, imposé nu xam-xamu njàngum tubaab. fexe ba lu village ruqe fexe nañ ba mu am école, ndaw ñi di ca jàng. fàtte na daara yi moom defaluñ leen dara, seetaan leen ñi dana ko jëkk. ndax ca yooyu lañ mën a jaare ngir yàq liñ bëgg a yàq. tubaab moom boppam képp nga lay jàngal, tubaab jàngaloo lu dul boppam, moom ngay jàng, soo noppee moom ngay jëfe. nit lam jàng lay jëfe. dafa jàng tubaab balay bég nga ne ko yow daal tubaab nga, boo xam ne tubaab nga rek mu bég. loolu ñàkk bopp la, ñàkk xam sa bopp. ni dangaa war doon ki nga doon, dañ laa war a wax ki nga doon nga bég, waaye askan la keneen koo doonu nga bég. mooy kon boppam la jàngal boppam rek nga xam, moo tax moom ngay bëgg a doon. ngëm loolu it ne la dangaa war a am alal ju bari, ndax àdduna soo fi nekkee te amoo alal doo fi tekki dara. ñu gëm loola loolu. soo waaye nu may def ba am alal, ñu woole ci ab ruq ne la mën nañ laa financer ay milliards, lépp loo soxla jox la ci kaw nga bokk ci noonu. ñoom ñooy ñan? mooy bokk ci diine ji ñu tuddee franc-maçonnerie, ci diine joo xam ne yàlla bokkut, yonent bi bokkut, alxuraan bokkut, dara rek diine bokkut. soo ca bokkee luñ la sant ci lu bon nga def, soo dee alal moom dootu ko jeexal ci àdduna. ñu bari dal jaay seen diine, jaay seen ngor, jaay seen dignité ngir alali àdduna. su fekkee boobu dis na ci yow, ñu ko reposé beneen ne am na boo xam ne yow ma loolu moo gën a woyof. mooy soo bokkee ñu defal loo bëgg, muy lan? muy góor jigéen. nga xam ne fi mu ne daanaka daj na àdduna.
li ëpp ci réew yi àdduna légalisé nañ ko daganal ko ci seeni réew ñu sañ a takkante góor a góor sañ a takkante jigéen ak jigéen lesbien. ñi ko légalisé gut tubaab yi teg leen pression ngir bëgg ñu légalisé ko te Sénégal gi ci la bokk. fi ne ni ci guuta gu metti lañ nekk ndax tubaab yi jàpp nañ leen ci bëgg ñu daganal ko ba noppi nag population bi ñoom fipp gi population bi fipp loolu metti na ci ñoom ci côté waaye jàtt gi tubaab yi jàtt yi moo tax ma ne kon ci guuta gu metti lañ nekk ci ñaar yi leen seq donte daganale guñ ko officiellement waaye ñu ngi ci yoon wi dañoo ñemeegut rek moo tax ñu leen défendre te ñëpp gis yi ngeen li xew ci jamono ji waa ànd sàmm jikko yi wër mboolem Sénégal kilifa yi diine yépp ci bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen kilifa yépp signé nit diine yépp signé ñu lànk da ñu récité ko kon mooy dañoo jàppal tànk ngóor jigéen boo ko dëgëral te amuñu fitu ñaa ko daga ndax tubaab yi daan ñëw seen ñoo yilif bu dee sag jot nga ko jar ñoo ñu indi la portable defal la ci WhatsApp defal la ci YouTube defal la ci Facebook Instagram TikTok ila axiri yu bare bare su ko dee sa temps lépp nga jeexal ko ci yooyu teletoo jàng alxuraan teletoo jàng xasida teletoo wird teletoo nafila foo toll yaa ngi sa téléphone di manipuler loolu lépp nag ak jot bokk na ci li koy indi danaa ñëw ci ak jot. Sëriñ Tuubaa nee na ñafaatu seen mébét mi gën a rëy li ñu gën a bëgg mooy dellu si àdduna donte benn minute la ñu jëf fi lu leen jariñ suñu delloo donte benn minute la xeebuñu ko yow nag lañ bëgg ñoom te mënuñu ko am yow yaa ngi ci biiram. wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqad li yamalu salihatan tanfa'uhum in qafalu